asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer fukki fan ak benn ci weeru diggi gàmm ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru sàttumbar ci atum ñaari junni ak nit ak benn. fukki fan ak benn bokkul ci lim yu fàtte lim bu rafet la, kon tey ci dibéer ji rafet na ci lépp. li ñu ciy terate rek wattandiku mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo. ñaanu bis bi, yow yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci dëkkandoo bu bon. allahumma inni a'uudu bika min jaari suu. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, waaye day dees na yëkkati darajaam ci àjjana. mu wax ne, fan laa jële lii? ñu ne ko, ci sàkku njéggalu sa doom ci yow, maanaam sa doom moo la daan sàkku njéggal. xadis bi ibnu maaja moo ko nettali. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, inna arrajula la turfacu darajatahu fi ljannati fa yaqul anna hada fa yuqaal bi istigfaari waladika lak. rawaahu ibnu maaja. waxtu julli suba waxtam dana tàbbi juróomi waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak benn, tisbaar benn waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñett, takkusaan ñeenti waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñett, timis juróom-ñaari waxtu wu tegal juróom-ñeenti simili, gee juróom-ñetti waxtu wu tegal fukki simili ak juróom-ñeent. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre yu ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom benn waxtu wu tegal juróom fukki simili ak juróom benn, di so juróom-ñaari waxtu wu tegal ñeenti simili. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen, amin.